سيرين ماغي لا فنيو دي واخ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته السلام الله واي دي جيتا جي نيو بي غنا با سنت يالا جولي جن صلى الله عليه وسلم جيتا جي نيو بي سمام دو منتخا مي خامني مو سن ياغار ناغ لاخر واي دي جاري تي بند بي سونو وزير شيخ ابو كريم مكي مو سن فالو خامني جي مون لا نجوك واخ سبت نفسي باليسا مون غنو يو باخ واي دي جاري مبلم امه اسلام ييب di jare suñu mam suñu babakar may ci mansour ci tiawon ak mbolo fo xamne khalifa nga fa yewoo rek ñoo ngi lay di jare bax waye tam di jare waga al hajj mam ahmadou bari jigen ñu ko waxe rek ndax yalla gënal ñu suñu mam mam al hajj matar mbay fofu la bok ndax mu xadam loñ ci mam al hajj mudu kon wa kam al hajj mëna ñu suñu sëriñ lan ñu leen di bax bax waye dafa jare suñu bindu suñu matar jigen di suñu xarit di suñu way ngonu bax waye serigne dira jaar bax jaaralu saaj momet machallah ñu ko dekk kaddu nga xamne bo raxan xol machallah yalla yalla feele yow waye jaar bax sunu yaay ji ajakanku nga xamni ko bax lol tubarkallah ba nopi meuna sonu ci ñi tagenu sallallahu alayhi wasallam nga ngi ñaan lepp loy choonew rek bala nga son yalla na yont bi fay barki wal qur'an karim xamna fa da sunu kaddu barki tun tuba jeureuf serigne labine deg nañu bu baax ci mom az mohammed ñu bo fasiyene tambali jotaay rek ngir likante ak temps bi nga xamanteni tay ki ñu dal moy sunu yaay kanku jaan ñi wara waxtane nak moy bokku na ci conférence bi ñu amalon daw muy konkul alquran laaj mo geey sopp na bi doon kiko ñeuk taxawal fi ci diwanu kies ñu doon lo xamanteni taxaway bu am solo la ko taxaw ginaaw sax ba lañu ñëk yow nañu bayyi nañu bayyi lañu duñu jotaay fa ndax day doon leem ko yaay kanku jaa dañ ko mohammed lamine leemul ba nopi su xefe ñu daari tabbi ci waxtan inshallah wa rabbi waaw ba ko señ xana ñu leemu ko ci ay beeru gatt rek dañ ñaan lepp luñ ci jang yaal nako suñu borom dafay xewal ta soddu ko ci barab yeb amin barkal alquran amin amin wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana wa muhammadin wa sallam tasliman isan ya la ya alim anta la wa yakhbiru ma lo asbabu ya la ya khabiru anta la wa yakhbiru ma lo asbabu isan habli amin ladun gamanu ibuya man lor moro antarabu wafina udufbina wanajina waltafina wakulana ya rabbana bihurmatila diman fi sahbi wakulia ya rabbana innal wara tadarra لأوليائك ما أن ليزعون إليك يا رب الورى يا ربنا إيسان شيء الله يا ربنا يا ربنا فقل لنا وجلنا لطفا وأمنا يا أخت يا من تعالى لم يكن له كفا أخت إيسان وجلنا لطفا وأمنا يا أخوات واو يا متى لا لم يكن له كفر واو غور واو غور واو غور خم خم جانغ رك دم سي بوغو واني كوجي امول لك دانك امول كي لا بوكو بوكو فو واني ام سي جيرجيف سيدي لامين دك نين بو باخ سي وبي بي نغو بي جوتاي بي ليمو بي باخ نا سي لولاز محمد